kon Serigne Touba génnewul kenn ci njabootam bu kenn génne kenn ci ko kër Serigne Touba ku jéem a génne kenn ci Serigne Touba yaa ngi tooñ Serigne bi. Serigne Touba ba mu fi dikkee ñëpp amul kenn koo xamante ni àndoon nga ak moom woote ba mu woote ba wan leen li nga xamante ni moo ko fi indi nag ci la ñëpp daggee fañ ne woon ñëw te wooteem boobu nag jeexul ba tey saa yu xëyee day gën di yokk. kon loolee Serigne bi génnewul kenn képp koo xam ne yaa ngi nekk ci yoonu murit wi di ronq tak ak di génne naan kee ca la bokk kee bokkut yaa ngi tooñ Serigne Touba te bis boo jàkkaarloo da nga xam yaa ngi ko tooñ ndax Serigne Touba xol boo lamb fekk ko Serigne Touba ñëpp la Serigne Touba ñëpp a ko bokk waaw amul Abdou Lahad Sall amul Abou Massamba amul Mademba Serigne Touba ñëpp la waaw bala nga xam ne Serigne Touba ñëpp la rek nga génn fi dem feneen fépp foo mën a dem ba taalibe Serigne Touba la nit ñi dañ lay jox cër boo xam ne yow da ngay la nga jàppe woon sëñ bi da nga naan tey de su ma demee danaa gën a yokk ni ma bëgg Serigne Touba kon nag ki nga xam ne du génn moom nekk ci këram moo xamul lu riir ci géej gi waaye bis boo génnee nga xam ne Serigne Touba foo lamb fekk ko fa xol boo lamb fekk ko fa Serigne Touba noonoo wuñ ko Serigne Touba nekkul di manante ak rawante la mu war a def defi na ko ba ñëw li ci des mooy ñun ñu xool nuñ ciy jariñoo waaw lépp lu waay def ci Serigne Touba sa bopp nga ko defal aw sànni bu del su ci sa kaw la waaye Serigne bi moom yàlla aar na ko te dootul yàqule lu bokk ci moom dootul yàqu te Serigne Touba ñëpp ko bëgg kilifa yëpp koy déglu mboolem koo xamante ne yaa ngi nekk ab xalifa ci réew mi Sénégal ak foo mën a nekk réeroo ak Serigne Mountakha ci dara da ngay déggante ak Serigne Mountakha ci lépp nag ñun ñi nga xam ne nag xamuñu li riir ci géej gi nag sama classe yi benn yooyu nag ñoom ñooy def ni nga xamante ni mooy seen xalaat dañuy waxee te mbir mi du loolu. kon maa ngi nuyu ñëpp suñ mbokki tijaan yi yëpp suñ mbokki laayeen yi nga xamante ni ne bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba ñun dañoo jàpp ne ñun rek ñoo bëgg Serigne Touba fekk dañoo nekk ay taalibe Serigne Touba rek waaye Serigne Touba ñëpp ko bëgg tubaab yi sax fi mu toll nii bu ñu déggee ko naan Serigne Touba wala ñu sukeel farab Serigne Touba dañ lay xool di la xoolaat ndax lan yàlla moo ko jël sànni ko ci xolu gaa yi ñëpp ko bëgg kon lu mel noonu su amee ñun kon nañ jàppe ñëpp ak ñun ñooy am ay soppe lañ amul benn noon bu am suñu diggante kon ñoo ngi sant ñëpp fi mu toll nii boo demoon feneen kër Serigne Touba yi boo fa demee da nga fay fekk ñoo xam ne ay murit lañ ak ñoo xam ne ay yeneen xeet lañ moo xam benn façon bu ñu bokk bu nekk ni Serigne Touba nekkee Serigne boo xamante ni ne kilifa goo xamante ni ne pël ak sooseek bambara ak ñëpp nga ciy fekk kon mooy li may wax ne Serigne Touba ñëpp la waaw kenn génnu ci waaw kon mbir mi nag bu yaatoo kenn du ko xatal waaw nit warut a fekk mukk loo xam ne yàlla da ko yaatal nga di ko jéem a xatal boo ko defee da ngay xat waaw kon ñoo ngi sant bu baax a baax Serigne Mountakha mi nga xam ne moom la yàlla def muy kilifa ak jamono koo xamante ni ne yaa yilif jamono moom nii Serigne Mountakha di doxe rek ngay doxee waaye koo xam ne nag yilifoo sax sab koñ ba noppi nag nekk ci yoon yi kenn ku ci nekk nga nee la war a doxe yoon wee nee la war a doxe yooyu noonu tooñ la te tooñ benn ci baaxul waaye tooñ nitu yàlla nag moo ci raw kon nañ gën a góorgóorlu sëñ Sidi Muxtaar dafay nekkoon liggéey fi liggéey bu rëy mu toogoon fi juróom-ñaari at di ràbbale yoon yi ba yoon yëpp doon benn képp koo xam ne da ngaa daggee ca làng nga dikk bëgg a yàq lenn yow bàyyi ba nga xam ne boo fi jógee xam naa bu la sëñ Sidi Muxtaar jàpp ba bala dootoo ko tollanti ndax lam doon liggéey demee loolu ngay jéem a yàq man su ma déggee sax ki wax benn kàddu ci yenn tarix damay tiit dama naan kii daal dafa mel dafa réeroog sëñ Sidi Muxtaar sëñ Sidi Muxtaar mooy doon kenn ngay wax ci yoon wi lu ci bokkut waaw léegi nag gars yi nag ku liggéey boo jógee fi rek dañu bëgg a fàtte la nga doon liggéey ak lu la fi bawoon mission ba nga doon dox la ñu bëgg a fàtte te loolu du yoon kenn ku ne am na mission boo xam ne boo fi dikkee moom ngay dox boo ko doxee ba noppi nag boo fi jógee dañ la ko war a sàmmale bu fekkee bëgg gi ñuy wax ci ñun lu wér la kon la nga fi bàyyi woon lañ la fas yéene war a sàmmaleel waaw loolu am na ñoo xam ne ñu ngi sàmmonteeg moom bu baax a baax waaye am na ci ñoo xam ne sàmmonte wuñ ak loolu te loolu tooñ la te tooñ naa la benn baaxu ci waaye bi ci yées mooy tooñ nitug yàlla kon dañuy sant mboolem ñi nga xam ne ñooy wax laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi tax nit ñi sax léegi am na ci ñooñ xam ne dem nañ ba weesu diggante naan laayeen ak xaadir ak tiijaan waaye fi mu toll dañ naan diggante kër sëñ Saaliw kër sëñ Fàllu kër sëñ Sohaybu kii boo waxee man kër sëñ Fàllu laay nooyoo kii naan la man kër Cheikh Issa Diène laay nooyoo kii naan la man Cheikh Ibra Fall rek laay nooyoo moo ne Cheikh Ibra Fall Cheikh Issa Diène ak Serigne Moussa Ka benn la ñu woon ñoom ñëpp ñoo bokk fa ñu bawoo te yàlla yor ay leer dikk ngir bëgguñu cee leeral ba ñu niitu ca kon ñun ñoo xajut ci seen diggante ñun xajuñu ca waaw léegi nag mujj nañ sax romb foofu naan diggante maam Thierno ak maam Cheikh Issa Diène ak sëñ Massamba léegi dañ naan kii kat doomi sëñ Modou Moustapha Fall la kii doomi sëñ Mortala Fall la kii doomi sëñ Assane Fall la bu ko defee yow nga dikk nag yow bokk fee foo mën a bokk ci kër yi boo dikkee tàmbalee xaajali man Serigne Assane Fall rek laa yaakaar waaw bu ñu la sëñ Modou Moustapha Fall nga non man daal sëñ Assane dag kee jaare fee riire dagg ca lang moom itam def nu mel noonu naan man moom sëñ Mortala Fall rek te moo ne ñoom ñëpp ñoo bokk Cheikh Ibra Fall nga dikkaat nag ci biir kër yooyu nag nga dikkaat ci biir kër diggante sëñ Fallou sëñ Abdoulaye sëñ Mourtala kii moom ci kër sëñ Abdou Lahad la bokk waaye
doomu sëñ Abdou Lahad jee mooy kilifaam kee doomu sëñ Abdou Lahad bee kee doomu sëñ Abdou Lahad bee bu ko defee kii naan la man moom sëñ Moustapha Abdou Lahad rek laay nooyoo waaw keneen sama yu nekku ci kee jógee fenaan man sëñ Cheikhouna Abdou Lahad rek kii naan la non man sëñ Abdou Samad Abdou Lahad maanaam nit ñi dañu toll foo xamante ni ne waxuma la naan diggante tarixa ak tarixa waaye mag rakk sax dépassé nañ foofu léegi ñoom fi mu toll ni kër goo xamante ni ne borom kër ga xoolu leen bàyyiwu leen xel dañ ko jaxaseeg nit ñi du ñëpp nag waaye am na ñoom noonu la ñuy doxe te la ñuy wax tullu leen fenn nag la leen tullu leen fenn lu mel noonu nañ ko moytandiku léeg-léeg jaay damay jàpp ne ak ngëm-ngëm la mais du ak ngëm-ngëm ak ñàkk xam rek la waaw nit ki mën ngaa gëm la nga gëm te doo yàq mbirum kenn lam yor kenn ku nekk la nga yeb mën nga ko yor yow mi nekk kër sëñ Soye bu nekkal sa kër sëñ Soye bu bàyyi ki nekk kër sëñ Mourtala mu nekk kër sëñ Mourtala yow mi nekk kër sëñ Mourtala nekkal sa kër sëñ Mourtala bàyyi ki nekk ci kër sëñ Ahmadou Lumbe Xabaan mu nekk ca loole yow mi nekk kër sëñ Madiba Silla nekkal ci kër sëñ Madiba Silla ndax sëñ Madiba Silla ak Cheikh Issa Diène ak sëriñ Moussa Ka ak sëñ Bay Jaxate ak ñoom ñëpp ak sëñ Bay Sarr benn lañu woon ñoo bokkul lenn li ñu fi indi ñoom ñëpp Serigne Touba lañ yaakaar Serigne Touba mooy jant bi tàll ni ñoom ñëpp ñu tàkk doon benn nag ba xëy jóge fi bokkaat fa ñu nekk nag léegi nag ñun yi nga xam ne barki démb lañ xamuñu loo xamante moo xew xamuñu ko kon nañ teel a xam suñu bopp te xam ne ñoom ñooñu xajuñ ci seen diggante te ku fay jéem a yàq da nga yàq ñoom benn lañ fi mu toll nii boo demee ca xalifab Gédé boo demee ca xalifab sëñ Bay Jaxate boo demee ca xalifab Maam Mor Jaara boo demee ci xalifab sëñ Massamba Diop Sam réerawuñ ci dara benn lañ ku jóge ca kër sëñ Massamba Diop Sam dem ci kër Cheikh Issa Diène cër bañ lay jox sax day mel ne que bokku ci kër sëñ Issa Diène ñoo ci kër Issa Diène sax duñ ko jox cër bu toll noonu ngir fonkante giñ fonkante ak bëggante giñ bëggante ak yëgante giñ yëgante kon ñun nañu xam li suñ yoon nekk ñu ne koo ci wax na muy fëgg benn yenn saa yi naan la sama ngëm-ngëm sama pas-pas fam toll te pas-pas yi moom li ci ëpp solo mooy da ngay xool li ngay fas mooy lu mu doon bala nga koo fas ba noppi comme boo ko fasee kenn dootu ci mandat li ngay fas xamal mooy lan sëriñ bi nag ñun mënuñu koo jàppale ci dara ndax sëriñ bi moom lépp a ma jàppandi liñ man mooy di ko jéem a jàppale lu ci lii mbaa ñu koy jéem a jàppale lu ci lee di ca defar ba far defar moo ci am mbaa di ca jéem a yàq ba far yàq waaye sëriñ bi moom léppam dafa mucc ayib waaw te benn loraange itam amu ko kon nañ bàyyi xel ci loolu te gën a góorgóorlu te xam ne nag àdduna dara dafay saxut lépp ay jeex waaw bala nga xam ne sëriñ Touba gaa yee ko bëgg nga génn fii foo mën a dem nga xam ne gaa yi sëriñ Touba ñëpp la sëriñ Touba kenn ku ci nekk nag lu wér nga ndax li tax mooy da ngay jàpp ne sëriñ bi yow rek yaa ko bëgg sëriñ bi yow rek lay jariñ fekk njariñal sëriñ bi daa weesu foofu yëpp yaa siggul xool waaye boo ko siggee xool xam ne sëriñ bi ñëpp lay jariñ te ñëpp ko nangul yi nag waaw ñëpp ko nangul nag waaw munoo xam li ci xolu gaa yi comme munoo xam li ci xolu gaa yi kon rafetalal xol yëpp rek jàppal ne xol yëpp rafet waaw te nga xam ne sa xolu bopp rek te koo gis nga jàpp ko ndax yow mi nga xam ne sax da ngaa yaakaar sëñ Touba nga wane melokaan woo xam ne keneen koo xam ne feneen la newoon wala ci leneen la newoon sax même bu nekkuñu ci diine l'islam sax nga wan ko ab yar ak ci teggin ak xam-xam ak dal dana mujj yoo xam ne lii nga yokkat nekkate ku képp kuy nit ku baax nii nga war a mel ba léegi ne la mën a xemmeem mën a jël ci yow ay jukko yoo xam ne day mujj sax far doon li nga doon kon loolu yow yaa ngi jariñ waa yoon wi dara mooy yaa ngi wane comportement boo xam ne ku la gis naw la ku la gis fonk la sëñ Touba kat moom amul kenn ko daan yeb ci dara fu ñu toll nag dañuy waxtaane njàmbaaru sëñ Touba ñu tam nañ fexe ba def ci sëñ Touba yoon wi lu jàmbaar fu ñu toll ñuy waxtaane waaye ñun dañuy waxtaane gaa yu baaxee waaye ñun tam kañ la ñuy waxtaane nag dañ fexe tam di wane loo xam ne dañu ci roy dañu wane loo xam ne dañ ko yokk ci yoon wi muy ay melokaan ay qualité ay jukko yoo xamante ni ne foo mën a dem boo ne taalu sëñ Touba ñu ne moom rek nga mën a doon même boo ko xusa ku la xool xam ne moom nga loolu dafa rafet ci nit waaw nga dem ci ab jotaay nekk fa jërul sax ngaan man barke sëñ Touba laa yaakaar jëru ko dañ lay xool rek xam ne yow koo mën a doon ku ne yow moom sëñ Touba nga mën a bokk ndax nii nga mel nii taal bi sëñ Touba dëgg ni la war a mel kon nañ delloo njukkal sëriñ bi te wàññi coow li te wàññi boddante bi tey bàyyi kuñ gis naan la bokk ci fii ñëpp a ci bokk sëriñ bi moom aw yoonam wala ñun ñoom moom yoon wi war nañoo xool ba xam ñun ñoom moom yoon bay sañ a génnee ko dugal ndax ñun ñu ci bëri kat suñu taalibe wóoruñu ba xam nangul nañ ko bañ nekk na ci bunt bi naan kee ca la bokk ak bokku ca li ñu war a njëkk a xool mooy lañ yor ko néew nañ fexe ñu nangul ñu ko nag ba noppi bu ñu ko nangulee ba noppi nañu doon xool ku ci bokk ku ci waaye sax nekk ci wóoragut nga lijjanti ku ci bokk ku ci bokkut loolu ab coono la kon yàlla nag mooy borom jàmm te am tey jàmmal te ku mu defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu